waaw kay si Ibrahima jërëjëf wax na yaa ngi laaj ne da ngaa dégg ci nit ñi kuy wax ne suuf si nekk ca Palestine réew bi ñuy wax Israël tey di xeex ak mbokki jullit ña fa dëkk di xëccoo ñoom suuf soosee di ardul Quds ñu ne da ngaa dégg ko xam ne dafa wax ne daa wax ne suuf sa du xaqi waa Palestine waaye xaq yahud ya la ba sa waaye ay aaya yoo xam ne loolu njuumte la. suuf sa waa Palestine moomuñ ko jullit ñee ko moom ngir ay mbir yu tegtalu yu bare bare la ci jiitu mooy bu delloo ci cosaan rek laata mu indi aaya boobu ci yaa qawmi udxulul ardal muqaddasata llatii kataba lakum wala tartaddu ala adbaarikum fatanqalibu xaasiriin laata aaya boobu sax nga xool ne rek anna al arda lillah yarisuha ibaadiya saalihun anna al arda lillah yarisuha ibaadiya saalihun aayaat yu tegtale ne su boroom diggoon na leen suuf soosa it booba seen diine moo walaa baloon kon bu fi beneen yonent dikkee buñ ko weddee rek in qalabu ala adbaarihim boobaa kon dañ mujj perte suuf sax mooy wala tartaddu ala adbaarihim fatanqalibu xaasiriin ànd ak loolu sax ba leen yonent yàlla Muusa ndax xam nga suuf soosu yonent yàlla Yaaqub moo fa njëkkoon a dëkk moo fa dëkkoon ak njabootam cib diir lu moo fa njëkk dëkk maanaam daal fa la dëkkoon moo fa njabootam ba yàlla dogal yonent yàlla Yuusuf ak la ca xew ci xisa gudd noonu ñu ko mën a nettali bokkam ya jaaro moom fañ jaara moom bañ génne ko ci bënd ngañ ko dugaloon ba jaay ko Égypte mu doon ko jaam ba yàlla terale ko fa lam ko fa terale ba mujj doon Aziz Misr doon njiitul Égypte koogee dafa woowoon nag dafa waxoon bàyyi moo wa'tuunii bi ahlikum ajma'iin nafa yi bépp maas ñëw tuxoo foofa ñëw fekk si ko Égypte loolu la moo leen indi foofa ginnaaw bi nag bi ñu jógee Égypte waroon delluwaat foofu ci jamono Moussa alayhi salaam Moussa bi mu àndee ak ñoom banu Israël ba si war a dugg foofa ba mu leen duggalee mooy yaa qawmi udxulul ardal muqaddasata llatii kataba llaahu lakum suuf si nga xam ne yàlla yéen la ko diggoon mayoon leen ko dugg leen yéen a ko moom luñ ca teg inna fiihaa qawman jabbaarin daam ponkal yu fi ne jabbaar mooy ñoo xam ne seenu bindin daa jéggi dayoo ci melo moom la maanaam soo si wax nañ ci lu bare bari am na ñoo xam ne Moussa bu ñëwee ba ci buntu dëkk ba dafa yebal leen ci waa ñi ma àndal leen du leen xool ñu dem ba ñëwee dugg fekk fa kenn ca waa dëkk mu ne ci ab toolam di waa trésor ja tool melokaan waxe kii maan la ba mu duggee fukki nit ak ñaar Moussa yi noonu yëpp da leen a boole ak trésor jamono wax def leen ci poosam mbubbam ba baagee ci seen kanamu buur wesaare leen comme ni ngay wesaare doomi gerte sa palaat ñu tuuti lool par rapport ak ñañ fekk ca dëkk ba ku leen yónni ñëw Moussa ñu ne ko boo demee wax ko ni mel ñu ne ñu may leen benn doomu raisin boo xam ne mbooloo mën na gis ne ko nee li mooy suñuy fruits yi ñu deseere woo ñuy la toll mais raisin sax mu ëpp nit ña loolu am nañu jàpp ay israélien wala kulli haal toot na noonu lañ ko waxee daal xëy na axaat yi ko tekkale sax am na wax ni waaye li bëgg wax rek mooy ña dëkkoon foofa aw nit leen woon yu kii maa ne ci bind yahud yi ragaloo dugg daan ne Moussa inna fiihaa qawman jabbaarin wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxruju minhaa fii kat ay ponkal fi nekk yoo xam ne moom ñun ñëmu leen dugg di xeex ak ñoom ñun daal duñ dugg li fekk ñëkkul bi ne ko izhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun Moussa yaag yàlla mi la yónni daal ma ngeen ak dem xeex rek ñun fii lañ ko xaar leen kon moom man nga ne fekkoon suuf sa seen xaq la sax ragal taxoon na ba dugguñ fa ak yeneen waaye ci gàttal rek da nga xam ne rek wax jooju moom xaw naa wuute lool ak pas-pasu lislaam ndax li jiitu mooy laa yanaalu ahdi zaalimiin yàlla ba muy diggante Ibrahim ba mu ko diggee la mu ko dig ne ko inni jaa'iluka linnaas imaama Ibrahima ne ko qaala min zurriyyati ndax samay sët yi day bokk ca teraanga li mooy ko déet laa yanaalu ahdi zaalimiin duma li may diggee di ko kóllërante kàccoor lu ca bokk kon da nga yéen fekkee yahudi jamono ya seen diine di walaabal ndax diine yonent yàlla Musaa ca lañ nekkoon yàlla wala diine yonent yàlla Daawud wala jamono yonent yàlla Suleymaan wala jamono yonent yàlla Yaqub ak yonent bu ñu mën a dajale la bañ ko dëggalee gëm ko booba ñoo ko moom waaye ginnaaw nag seen mbokkum yonent dikkaat na di aaxiru anbiyaa wa mursaliin te mu yonent saa sam buñ ko weddee day mel ni weddi nañ ñëpp ndax yéen dégg ci ay afaan yi kazzabat qawmu aadinil mursaliin ak katu ashaabul aykatil mursaliin yooyu ba na ci ay afaan lool ne qawmu Aad wedd nañ yonente ya te moo ne benn yonent la ñu woon coom waaye yonente rasul moo am darajay koo ci weddi nga ñëpp laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli kon jamono yéen yàlla dig suuf sax ñu sañ fa dëkk booba seen diine moo doon walaabal seenub yonent lañ toppoon gëm ko kon ñoom la yàlla considéré woon comme ay jaamam yu baax annal arda lillaahi yarisuhaa ibaadiya saalihuun booba ñoom ñoo baaxoon
waaye bi yonent yàlla Muhammad dikkee nag képp ku ko wedd rek ci ñu ban nga bokk kon amatul xàq ci suuf soosa kon benn kon loolu dama ko indi rek li ñuy wax ne in sallam naa ko jadalan maanaam fekkee d'accord nañu aayaat yooyu muy wax ñoom banu Israël la yàlla doon may suuf soosa yi fekkee d'accord nañ loola it dañ naan ko kon booba seen diine wala bu waaye ginnaaw ba ñu weddee yonent yàlla Muhammad lañ bokkatu ci soppee yàlla kon lu leen yàlla mayoon day tuxool seen loxo ñëw ci ñi nangul yàlla mooy anna arda lillahi yarisuha ibaadiya salihun benn ba toppi mooy diine lislaam alxuraan saxal na alxanaim saxal na ne ganima mooy luñ nangoo ci ay yéefar yu ñu xeexal ci xare ganimatu xarbin jullit ñi ñoo ko moom ñoom ñëpp ci bokk benn xàq ca lan la am mooy anna lillaahi xumusahu wa li rasuli xumus boobee dañ koy baytumaal ñëpp ko bokk lajël ñu séddu ko ñu doon xeex bu dee suuf amoon nay wax sax ci diggante jamonoy xilaafatu Umar ibn Xattaab waaye nag mujj dëppoo mooy suuf sumu ubbi julli ñëpp ci bokk moom ko muy seen xaq waaye duñ ko jagleel ña ko ubbi kese ñu ubbi suuf soosa waaye li ma bëgg wax ne mooy alxuraan saxal na ne ganaim shay xalaal la fi shariatil muhammadiya mooy dugg ci jàkkaarlu ay yéefar pour xeex gañe leen lu ngeen nangoo ñoom lew na leen jullit ñi xadis yi tegtal na ko ndax uhillat lil ganaim loolu yun sax wax na ko mu ne ci ay xususiyaat ni la bokk ay mooy yéefar yu ñu songu xeex ak ñoom bu ne wooye ci diine ñëwuñu buñ fexee ñu ba dàq leen luñ nangoo ci ñoom mooy suuf muy alal jullit ñëpp ci am xaq léegi loolu moom alxuraan saxal lislaam saxal kon ab jullit du ko weddi ab jullit du weddi loolu kon léegi nag kon li nga ci dégg mooy ci jamono xilaafatu Umar ibn Xattaab radiyallaahu taala anhu amirul muminin ci la jeysul muslimin duggaat foofee ci al ardul muqaddasa muy Palestine diyaaru Saam yëpp rek Saam ak la ko wër def fa lam fa def ba nangoo muhaahada ak ña fa nekkoon ci ay catholique boobu ci ay chrétien ba lislaam dugg fa occupé ko moom ko kon ba ko lislaam di teg loxo nam ko tege loxo anam gu ko lislaam gu ko yàlla may la kon ab jullit sëñ ko taxaw tey naan ardul Sham wala ardul Palestine yahud yaa ko moom ngir yi ma fi wax aaya ga jiitu la muy tekki mooy yàlla joxu ko woon ab yéefar ku ko gëmoon doon ko wéetal la ko joxoon waaw léegi nag kon ginnaaw ñooñu gëmatuñ ko wéetalatuñ ko ndax lañ jàpp bokkut ak li yàlla gërëm ndax inna diina inda llaahi islam kon ñoom amatul ci xaq ndax anna arda llaahi yarisuhaa ibaadiya saalihuun kon ñu fi nekkal yàlla te ne ci diine ji yàlla gërëm ñoo am xaq ci suuf soosa anna arda llaahi yarisuhaa ibaadiya saalihuun fekkoon sax nangu na loolu ci cosaan la beneen ba ci topp yi mooy yonent saasam mooy aaxiru ambiyaa mursaliin képp koo ko weddi demee weddi nga yonent yëpp loolu ba tey nasul Qur'an la nas Qur'an la ku weddi yonent saasam bu ne Moussa la gëm wala Xiisa la gëm dañaan ko oxu rek waaye gëmu leen bu leen gëmoon gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu sax daraja yooyu du yonent bi rek ko am mboolem ambiyaa wal mursaliin yëpp am nañ cër boobu ku nekk mursal rek am na cërum ne ku ko weddi nga ñeen moo war a Alxuraan waxee noonu ci kazzabat Aadun mursaliin ak kazzabat ashaabul aykatil mursaliin nga xam ne bari loolu lu mu koy wax nga xam ne benn yonent la yonent ñoom ñu weddi ko waaye ba mu koy def dañu weddi nañ yonent yee ngir kon day mel ne kon dañoo weddi mboolem am mursal yëpp ku ci weddi kenn kon léegi demee ku xas weddi yonent yàlla Muhammad demee weddi nga Moussa ba leen di yàlla ci foofu nag lam lañ ko diggee woon mooy ñoo ko gëmoon doon ko wéetal booba kon jamono ji ab jullit wër te taxaw di wax ne ardul Quds la ko wër yi Isra yi ñu ci ëpp ci dayo ca cosaan ak ci tay kon dawla muxtal la leen jàppe mooy ñoo xam ne dañoo bëgg a not Palestine jaay leen doole ab jullit nag waru leen seetaan lu mu ca man ci pexe war na koo def la ca gën a néew fii mu ne mooy di ñaan yàlla suñu borom kàttanal ña fa ne kàttanal leen te toroxal ña fa ne ña fa dugg di leen jaay doole ba nar nangu seen suuf te fii mu ne nag moom yéeme la lool képp kuy topp ahdaas fay xew xol bu metti ci ngay yendu di ci fanaan ci doyee di goo xam ne gaar la jullit ñi ci lépp rek dëgg man adduna ak fàtte sin war ko képp waral ko ñu dem ba sampaleen ay xuduut mooy ay frontières yoo xam ne ci leen dëgg ba tàqale jullit ñi ngay da ngay gëm ne yow fu dul ci sa biir frontière rek luy xew ci benn frontière donte l'islam la engagé sax yow sa yoon du ca nekk loolu ci pexe yi occident yi jaar nañ ci ba réussir ci tàqale jullit ñi ci la bokk am beneen nag bu sew boo xam ne moo mujj judd loolu te mooy li may wax alxududul maanawiya laa koy faral tudde ma alxudud alxissiya mooy frontière yi ñu xam ngay dañaan réew mi ak fii lay am frontière ak réew mi luy xew ci réew mi donte l'islam la engagé yow mi bokk ci l'islam te ne ci beneen réew mi da nga naan sa yónni ndax frontière la loolu di gaaf rëy bu gàllankoor diine l'islam waaye beneen li wax alxududul maanawiya li ma koy tudde man mooy frontière yu ñu sàkk suñ biir nga mën na benn frontière buñ bokk mooy bokk benn réew waaye ñu tàqale ci ay pas-pas naan kii ab chia la kii ab salafi la kii ab wahabi la kii ab suufi la kii ixwaani la kii ab ibaadu la kii nangam la yooyu day frontière ci wàllu maanaam yu ñu tàqale ba tey nga xam ne da ngay seet lu dal ci kaw chia engagé jullit ñëpp ki ne sunni la ne loolu yoonam nekku ci wala de ki dal ab li dal ab suufi ka ne wahabi la ne yoonam nekku wala ab wahabi ki la suufi ne yoonam nekku fekk déedéet
lu ñu wute wute rek war nañ bu mbir engagé diine diñ bokk ñëpp fàtte la leen tàqale woon boole seeni doole seeni pexe ba taxawu lislaam ba lislaam am ndam bu ñuy delluwaat ci wuute ñu doon ci wuute dama koy misaal ne mi ngi mel ne ab kër gu yaatu goo amoon fukki néeg rek bu guddi jële ku ne da ngay tëdd sam néeg waaye bu ëtt bi wale woon bëri ndox ñëppay te seen néeg génn taxaw ci ëtt bi ñu fas yéene jëflante ndox yi ba mu génn kuy dugg seen soog a dugg sam néeg noonu la demee waaye nag lil asafi sa dina noonu loolu la yàlla na toog wala taala axam bi sawaab waaw kay waaw loolu xam Ibrahima mooy li ma ci wax rek loolu njumte la ndax baytul maqdis moom benn lan ci xam al ardul muqaddasa moo rot ci aaya bi yaa qawmi udxulu ardal muqaddasata allati kataba allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu xaasiriin al ardul muqaddasa jooju maa wut nañ ci ñeen mooy ardu Sham Sham na bu ko waxee moom ab son la comme tey ni nga naan Njàmbur wala ngeen ne Bawol mbaa ngeen ne Kajoor mbaa ngeen ne Saalum ab gox la bu yaatu yóbbaal lu bare bare jëmmi baytul maqdis nag moom benn la ci kaw suuf mooy almasjidul aqsa boo xam ne mooy masjid nabi alayhi salatu wasalaam fa yonent bi rañaa noonu dem yooyu alxuraan def subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa alladi barakna xawla waaye al ardul muqaddasa moom mooy diyaaru Shaam yooyu rek loolu yaakaar naa la ma ci leeral ca bataaxal bay jiitu xaw naa doya doyloo insha allahu taala wala taala ahlam bi sawaab